acca mbokk yi ñu ngi fii ci terrain Xaar Yàlla waa ndeysaan ñoo amoon fi lan ay lamburis attention ñoom ñaar jàppante nañ oh xale yaa ngi bëre xale yaa ngi bëre oh ndeysaan waa mais xale yaa ngi bëre de waa li mooy lamb waa ndeysaan tey la samedi oh am na ku daan de waaw lamb xele war na yàgg waaye daa ma ji biti saaku yi la de bu leen fàttali ñu ngi fii ci Xaar Yàlla tey samedi 18 waaw fii rek lay xewe bu leen fàttali lamb jaa ngi Xaar Yàlla arbitre bi soufflé na ñaari mbër yaa ngi lewaatoo ñaari mbër yi jàppante nañ roofoo nañu fii nag lu ne mën na fee am sol mën na fee am xatar bi mën na fee am plaqué mën na fee am mais combat bi yàgg na de ah mais combat bi dafa yàgg nag combat xale warul yàgg mbër ziar nañ la mbër ziar nañ la waaw delloo si mais Gabaro waaw mais loo andi tey waaw jàpp daan rek parce que loolu laa amel gars yi barke Serigne Bamba Mbacké loolu rek laa leen mënal mais gis nañ sa adversaire ne la tuus nga am si lamb ji waaw kooku bàyyi ma ko sa xel maanaam kooku du xel mais li ma ko wax mooy Abbas da nga bàyyi sa xel balaa sa xel di la fi bàyyi mais est-ce que gis nga li topp sa ginnaaw waaw loolu adduna la rek jamono la rek li topp si ginnaaw ëpp li topp si ginnaaw barke Serigne Bamba lan lañ mën a xaar bëre wala xeex wala lan bëre bu tàng jër moom nee na ma bu at bi sifflé day jëm sama kaw man tamit xamal naa ko man doomu njaago laa xamuñu arrière même bu dee dañuy deesa dañuy taxaw barki sëñ Bamba yaa wax li waaw ñun ñoo mais boy
mais booy est-ce que xam ngeen ne bu arbitre bi soufflé ci ginnaaw ngeen di taxaw. tous man kese maa ngi ñëw mun naa ko xoolal mun naa bëre ak moom xool suuf ronu la yaayam aba jëkkëru maam la jëkkëru maam la du ma ak moom sax laa ma ñu boole ni mais man fu ma demee foofu ay jëkkëru maamam laay waxal dara ci kanam waaw ci kanam gaa jël woon dëgg rek da ko jël normal rek acca Baba Diakhal allo micro acca Baba Diakhal waaw di bëggee ñëpp di leen nuyu di leen sant. mais daaw la woon de. waa ren maa ñuy. ren yokk ca la dolli ñeex. waaw. mais lan nga indi ren. tey lu ma indi dala teey rek ndaf rek. drapeau lañ ma laaj. mais est-ce que gis nga li topp sa ginnaaw. waaw gis naa leen kay. mafia bi yëpp drapeau lañ laaj. bi nga geesoo gis mbooloo mi bëri lan nga yëg. waaw dala teey rek. bu fas yi tëbandooyee pond bi day bëri waaye ñëpp xam ne fas buy jiitu. mais wuy ma ne. maanaam sa adversaire dama koo jël. mu ne Baba lépp lu mu def day daanu loolu loo koy tontu. loolu waxu mbër la. waaw maay pël bu ñuul bi bu gën a dof ñëpp. maa ngi nii. lan ngay wax waa xaar yàlla. waa xaar nañ ma xaaree drapeau bi léegi mu ñëw. mais ana mafia bi daa am lu ñu ma tàmmaloo. boy ziar nañ la. sant nañ la loolu wax nga ne ki nga doon bëreel. ki ma bëreel ñëwul tapet la asale montagne dëkk ñoom ñoom mën naa leen. boy defal ndànk est-ce que ñëwul rek nga bëgg a wax. barki salaatu alal nabi di ñëwal ma daax fukki jëli bokkul. yaa wax loolu. mu ngi lay seetaan loo koy wax mu ngi lay seetaan. sawaay tapet nga da nga lekk avance ba pare te ñëwoo. billaay walaay ñiy bëri ñëpp maa daax bëri ci biir géew bi. du ma soxla mais ma jox benn avance. lan nga wax waa koñ ba. dama ne la xool ma. maa ngi sant nag waa réseau waa Tranché Jibo xam nga grand bi yëpp noonu la demee nañ jàppale seen doom man la waa bu Grand Yoff man la gémaru Grand Yoff bi si biir nante laa juddoo barke moo tax ma tuddee sama bopp la ci kanam ne neen la seet. est-ce que xam nga lii la baa yow la baa mooy gon boo xam ne électrique la xoolal bal bi du jeex benn bal laa ko bëggoon dóor mu dee mais tapet la noonu la demee gon bi dama ko bëggoon a dóor waxaar du jël ci beneen waaw dañu mooy ñu changer position ana mbër moo doon ak sànq Onda la ñu bëgg Onda kase Onda la ñu bëgg dama doon tapet la ñun Onda la ñu bëgg dama doon tapet la fii ni ko gis ne ko kaay ñu bëre mu ne day Onda ziar nañ la. delloo ziar ni yaay ginnaaw ba nga ñëwee gars yi ne sa ginnaaw jël nañ léegi sa adversaire nee nañ njaago bi la to njaago moom ku ne xam na yëfam lan nga koy tontu yow. non moom xolal xam nga yéen a ngi fii man njaago bi la man li yëndi ma njaago laa ma ci fa mu ko teg wéeru ko foofu noonu laa ma ci man xale bu ndaw laa booy du avant tout dama laa xàmmee daa am fu ma la fekk rek fu ma la fekk mais dañuy bàyyi mu set ba laa ma ci passé maanaam sa waay loo koy andil. kii doole kii bu dalee daanu su nga songee mu daanu mais est-ce que xam nga ne moom bërekat la. bërëm tool ma fii war na Sëriñ Bamba bërëm tool ma fii keroog nga jël si koyam nag kañ bërëm ne damay reer lu muy reer jëli ci koñam wuy ma ne jëli ci koñam koj ko ci mbedd mi lépp fi lay leere gis nga ñiy topp sa ginnaaw ci biir la ñuy toog di la xaar. war na Sëriñ Tuubaa Mbàkke man kese damay war di xeex Arafat ba mu daj gannaaw ba mu daj man kese damay war di xeex kon day ma jaaxalu vaar yaa ngi fi de vaar yaa ngi fi de. dégg nga tey xoolal dama koy daan tey Moussa nga ñëw jël si ma dama koy daan ba pare andal ko tibal ko añ sibur fi ku daan damay ñëw sa koñ jël si la mbër mu daan damay ñëw sa kër jël si la ana ñu la yàlla andam soobee yàlla din borom yow yaa ko andi lan nga ko conseil man li ma conseil mooy ki muy bëre nii màgget la ma xam naa ko bu baax comprendre nga moom xale bu ndaw na ko jàpp daan ko dem si yoon trois wala soxla ma sa trois appuis léegi maa ngi bëgg ay ma jàppale quoi di nuyu ñoom Baraka be jëndal ma bu la ko tigee di nuyu sama waa koñ waaye dañoo sotti man wóor na Sëriñ Bamba nelawuma loola di fayale
non dinaa la gis dinaa génn. caar bi soufflé na Etienne ak Sidibé waa ndeysaan bu leen fàttali ñu ngi fi ci xaar yàlla. Etienne toj na nen non combat bu nar a gaaw a ngi nii ñoom ñaar jàppante nañ combat bu nar a gaaw a ngi nii ñoom ñaar jàppante nañ ñoom ñaar jàppante nañ ñoom ñaar jàppante nañ combat bu nar a gaaw la Sidibé Etienne Etienne moo yore ngem lu zone li Sidibé moo yore ngem lu weex li ñoom ñaar nag dañoo toll tay ndeysaan supporter a ngi ne tek booy bul nangu bul fecc jégal leen ma de faruma de ñaari mbër yaa ngi si digg géew bi arbitre baa ngi wax ak ñoom bëre leen ñaari mbër bu ñu roxoo foog jël am waaye ku juum daanu waaye mbokk yi bu leen fàtte ne ñu ngi fii ci xaar yàlla bu leen fàtte ne Zarko fii la jógee Diène Kaïré fii la jógee Caatu xaar yàlla fii la jógee Mbagnick Kaïré fii la jógee T-Max fii la jógee attention ñaari mbëri jàppante nañ Sidibé ak Etienne tribune bi jóg na tribune bi jóg na tribune bi jóg na ñaari mbër yaa ngi bëre xaar ma dugg ñaari mbëri jàppante nañ yéen a ngi en direct sur la chaîne Mboyeen TV télé bi xew ci jamono attention sempi na ko laa ilaaha illa jël ba rey na mbot ma rey na arbitre lo xew am na ku mboot morom ji daal en tout cas waa lamba ngi nii waa ji fair play xale yaay nii waa ñu ngi fi ci xaar yàlla Cheikh bi ziar nañ la ñoo ngi leen di delloo ziar gu wér. tur bi naka la Samba Ndiaye. mais xale yi organisé tey jël bés tudde la ko loo yëg di rafetlu at di sant parce que initiative bi rafet na bés bi nuru na borom parce que drapeau Abdou Diop muy responsable politique fii ci xaar yàlla ñëpp xam ay réalisation ay social am lépp lu muy dimbali ci njabootu xaar yàlla dispensaire bi ñu jege gis ngeen lim fi def vraiment ñëpp rafetlu taxawaayam ci biir xaar yàlla donc ñun ñu ñëw teewal ko ci bés bi ñeneen ñi sax dañu xaw a yàqamti génn waaye ci sama xarit bi Ndung moom sañ mbooloo bi voilà ci kii bi la bokk délégation bi. maanaam bi nga ñëwee lii nii maanaam dafa manqué woon parce que ku ne xam na ne ay ñoom Balla Gaye ay ñoom Modou Lo si lu mel nii lañ génne gis nañ ne jamono yi passé amutoon ñu gis daaw waa xaar yàlla organisé woon nañ ko vraiment mu neex ñu bëri di ko si roy sax ren itam ñu ñëw booy dajoo ni coow amul sanante xeer amul dara amul loolu itam lan nga si wax mais xanaa di gën a dolli sant yàlla di rafetlu parce que day wane ne làmb ñu ngi koy promouvoir day wane ne tamit gone xaar yàlla mën nañ organiser làmb ci la discipline ak fair play ñu rafetlu ko lool waaw parce que des fois gars yi dañuy jël làmb yóbbu ko foo xam ne eggu fa
defe ne soit indiscipline la wala affaire u bandi wala dara mais lii tey wane na ne làmb lu am solo la parce que regroupé na gone xaar yàlla Grand Yoff yëpp Baxdaad gang gi ñëpp ñi ngi fi amul xeex amul xuloo ñëpp ñi ngi bëree ci yoon normal ñëpp rafetlu ko man mii toog tey ci géew bi boobu ba tey gis ne affaire bi mi ngi jaar yoon benn problème amul sànni xeer amul saaga amul xeex donc làmb dañ ko jàppale mu gën a jëm kanam parce que lii nii mooy génnee champion bu amul champion du am wallahi moo tax lii dañ koy war di def chaque weer wala chaque ñaari weer macha allah waaw rafetlu naa ko lool waaw di leen remercier ci drapeau bi ngeen tubbee suñu leader Abdou Diop di ko rafetlu lool kontaan ci lool vraiment. Mboyen TV, Mboyen TV, la chaîne du peuple. Suivez toutes vos informations sur Mboyen TV ngir di am ay informations yu leer te wóor. Mboyen TV fi ngay xamé lépp luy actualité. Waaw, yemul ci lool, Mboyen TV, il est toujours disponible pour vos cérémonies et événements. Lu ci melni lamb, cant ak lépp lu mënti doon. Mboyen TV dal, c'est le meilleur. Service commercial Mboyen TV 76 277 29 16 ou 77 017 33 19. Mboyen TV, la scène number 1 di Bawal. Wow!